حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. رمت المحال فسلم لشيخ أحمد بنبع ما ولدت قد أنثى لنا كأحمد بنبع. رمت المحال فسلم لشيخ أحمد بنبع ما ولدت قد أنثى لنا كأحمد بنبع. عن المعارف كلا من بحر أحمد بنبع قطب الوجود جميعا في العصر أحمد بنبع. الأولياء نجوم والشمس أحمد بنبع وهو كمثل عيون والبحر أحمد بنبع. إن الشيوخ جميعا إيال أحمد بنبع فليس يحلك مرع يحب أحمد بنبع. وليس يسعد شخص إن كان باقد بنبع وليس ينظر طمر إلى بأعين بنبع. غوز وغيس مريع يدرى لمعشر بنبع. غوث الغيوس وليظ الليوس أحمد بنبع. زمس السموس ونفس النفوس أحمد بنبع. بحر البحور والصدور أحمد بنبع. عن الفضائل كلا للشيخ أحمد بنبع. إن كنت طالب علم فاذهب لأحمد بنبع. أو كنت راحم الجود فاسرح لأحمد بنبع. أو مغرما برشاد عليك أحمد بنبع. وإن أردت هموما يمم لأحمد بنبع. وإن دهتك خطوب ينقذك أحمد بنبع. نور المريد ونار المريد أحمد بنبع. ليس العدا. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيد شيخ موسى jëwriñu Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye nag yor taxawaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir mi nga xam ne royuwaay la ci tur waaye royuwaay la ci melokaan royuwaay la ci njàmbaar royuwaay la ci tab ci darajaam foofu darajaam lépp nga ko Seex Xaadim defal boppam muy kenn day tax mu fa ko góor ñëpp ko weneen ngir loolu moom sama mosul bés yàlla nga yàgg nag fii nga toog yàlla bàyyi la sëwér gi ak sa xel mi dama yàgg lool te nga ko taal bi doo koy ak ñi ne bëgg ñëpp bàkk dara Cheikh Moussa njaboot gaa ngi ñëw nañu ci turu nag tey Cheikh Mouhamadou Bachir mu mën di salaam mu alajab lay joxati dama la waxoon ne la kër gi dugul ñaari kër genn kër rek la muy Serigne Younou mooy Ablaye Ñoxote Ablaye Ñoxote baayam Ablaye Ñoxote li tax mu nag muy baayam Ablaye Ñoxote sëy naa da ko fa yeggileel ko la mu bëggoon muy jégale ko Serigne Bamba yeggile xam-xamam jégale ko jaamu yàlla yi ñu ne ko jaamu yàlla loolaa tax ba kenn du moom ci kër Cheikh Seydina Aliou waaye nag mu ànd ak moom tàngoor rek bi mu gis Cheikh Seydina Aliou ñëw jox sa waajur ba Cheikh sa maam ci baax ji Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo gën ñëpp di tax Moustapha gën ñëpp mooy bàyyam a gën ñëpp moom la bàyyam moom njaarim moom Touba moom pour xam sëñ bi fekk la ma sax moom la ko mos a gannaaw sëñ Bamba ku mos a doon sa dëkk gaay moom moo yilif Touba waaye benn dëkk doo ko ci boole waaye tey nag Cheikh Mountakha mi nga xam ne yaay jëriñ la moom Touba gii moom njaarim gii moom Porokhane Mbacke Balla yàlla loolu gën a yàgg Mbacke Balla ku ànd ak sax moom Mountakha di ko gunge yàlla bal na nga mukk sàkkaani paladis yàlla sëriñ bi sëriñ Ahmadou Dame mii moom la si mugg si yewal mu ànd ak sëñ imam mii waaye rakk yëpp nag jëriñ taay bi daal muy sëñ Mbubu mii ak sëñ Baye Adji Fatou mi nga xam li sëñ bi làmb dañ leen ca ak ñëpp sëñ Gumbaloo male moom ñoom ñett ñun su ma leen tuddee dugg nañ taay bi yëpp Amadou Bamba mii mooy taw sew yu sa tey ndax sëñ ma jib la ko yebal ne ko yaay sama jëmm kon demal nga ànd ak Moustapha sama rakk mi topp ginnaaw ba nga leen nuyoo nangul leen seenum nuyoo di leen sant la it sunu borom ak jëwr ñu yonent bi nga xam ne lislaam ñi ko waroon a liggéey moo leen ci wutu liggéeyal leen ko ci mujjug jamono te na mu ko liggéeyee
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko sos. ñi àndoon ak moom. seenunu pëndub Sëñ Tuubaa. te liggéeyal naa leen. aaya jooju saa borom di jàngalee ni ñu xormaale yonent bi. aaya jooju saa borom di jàngalee ni ñu xormaale yonent bi. Seydou Fall moo ko wane ci. Cheikh Ibra Fall moo ko wane ci Sëñ Tuubaa. murid yëpp roy ko ca. mu demee nii mu demee. kon yéen ñii dëkk Saalum. seeni maam ànd ak sama maam. seeni baay ànd ak sama baay. ngeen ñëw fekk si ma nu ànd. ni ma ko sëriñ waxee léegi. incha allah dinaa ko jofal. te bu boobaa ñun ñëppay siggi.